alif lam mim gulibati ruum fi adna al ard looloo ko sababoon imam dayee ca jàkka ja nag joxe ñaan yi joxe kurus yi joxe ñaan yi joxe kurus yi ba mu àgg ñu ni Xaaji Saydu Nuur waxal formule bu ñu war a tudd nag gannaaw ñaan gi waaw mu ni allahumma ahlik Hitler wa ahla Hitler waaw maam Xaaji Saydu Nuur de geestu yem ci Xaaji Cheikh Njaay ma béy ni ko mottali ko waaw allahumma ahlik Hitler wa ahla Hitler ni ko mottali ko mu ni ko wa dammirhum tadmiran waaw mu jeex tàkk mu jeex tàkk waaw Hitler déggul soxba sax déggu ko wa damirhum tadmira oto ku leen xeeb doo dem ada ku leen xeeb doo dem la yonent bi waxoon asxaabi ka nujum bi ayyihi muqtadaytu muhtadaytu muy guerre bu metti lool te booba it sëriñ barewu ci doole aw booba buñ la xawee tuumal sax am fu ñu la yóbbu waaw ñuy laaj foo ne kenn dootu la gis ba xew-xew am ci wallaay xew-xew ba Sëriñ Babacar Si bëgg El Hadji Abdoul Aziz toppatoo ko ba mu ko waxee ba noppi mu bëgg dëdd mu ni ko xanaa ñu toppatoo ko ak sago la yërmande rek ndax xam na ni li mu ko sant bakkanam xaj na ci loolu ku wóoluwul sa njaboot doo ko def te xam na ni li mu ko sant bakkanam xaj na ci ndax ci guerre la ñu nekk moom itam mu dem def la ca aay moo di dajale autorité yi ni leen gañewuñu leen ci guerre bi da ngeen a nekk ci nattu yàlla ndax jaam bu yàggi ci njubadi ñàkk at nattu wàcc ci kaw wax leen ko wax bu wér ñu nangu ko nangu bu wér mu mel ni la mu doon dox la mu leen wax ko ëpp ndax la mu doon doxi lenn lépp naka la ko Sëriñ Babacar jarale muy def loo xam ne bakkanam xaj na ci naka la ñëwee wax leen musiba mu day nii te mënuñoo dal ci kaw ñu fa fàttaliku li mu leen ni ci nattu lañu ne ñu yónnee ci góor gi ni dañoo bëgg njaboot yi dem ca zawiya Majino ba
ñaanal France jàmm ñëpp daje ji kenn desul ngir ñaanal leen jàmm. ñaan gi dur masala moo di ñaar ñiy xeex ku ci ne chrétien nga ndax dagan na ci nun nu far ca kenn walla déet dagan na ndax ki nu gën a jege tax it comme léeg-léeg suñuy intérêt dem ba jaxasoog seen intérêt moo tax ñaanal leen yoon nangu na ko. rek alif lam mim gulibati rum fi adna al ard looloo ko sababoon imam daye ca jàkka ja nag joxe ñaan yi joxe kurus yi joxe ñaan yi joxe kurus yi bu màgg ñu ni Xaaji Saydu Nuur waxal formule bu ñu war a tudd nag gannaaw ñaan gi waaw mu ni allahumma ahlik Hitler wa ahla Hitler waaw maam Xaaji Saydu Nuur de geestu yam ci Xaaji Cheikh Njaay ma béy ni ko mottali ko waaw allahumma ahlik Hitler wa ahla Hitler ni ko mottali ko mu ni ko wa dammirhum tatmira waaw mu jeex tak mu jeex tak waaw Hitler déggul soxba sax déggu ko wa damirhum tadmira oto ku leen xeeb doo dem ada ku leen xeeb doo dem la yonent bi waxoon asxaabi ka nujum bi ayyihi muqtadaytu muhtadaytu